Assalamualaikum ami et fidèle internaute de Bamba Prod dal leen ak jàmm maa ngi nag seen xarit ak seen mbokk ak ki nga xam ne moom la xale bi bëgg ak jamono ji mu nekk ki nga xam ne moom mooy Ouniania nekk chroniqueur si lamb ji ngeen lamb yi mu def yëpp daal di def sortie fi nga xam ne mooy Bamba Prod wala ki nga xam ne yaa ngi koy suivre si nga xam ne mooy compte TikTok am Bamba Prod ji ngeen lamb yi wax yëpp na ma ko waxee woon noonu la fa jàllee kon ñaa maa ngi lay dalalaat di la nuyu borom safar gi neex gi nuyu naa la. waaye waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatu asalaamaaleykum waa maa ngi nuyu waa Sénégal su fu jigéen rek ne woon naa leen man Ouniania Ndiaye dama yem rek Sénégal ndax dama am ay xarit yu nekk bitim réew damay jàll ba bitim réew nuyu leen di nuyu waa àddina bi yëpp Bamba na nga def. tey fi may ubbee rek balaa may dugg ci combat Franc beeg Eumeu Sène bi damay duggee si li nga xam ne moom mooy 100% yëmbal bi nga xam ne tey moom la waa yëmbal daal di créé ki ko jiital ki nga xam ne mooy général Malika ànd ak si ay raxam mu nekk ñoom Diop 2 ak ñoom Kirikou ñaa 100% boobu noo nga ko gisee. waaw ñaa 100% boobu nag dama ciy kontaan trop parce que ba ma gisee ku mel ne général Malika jiital xale yi ñoom Diop 2 jiital ñoom Bouba jiital ñoom Kirikou jiital ki nga xamante mooy ñoom Bulldozer ñu nekk ay xale yoo xamante ni dañoo saf sa xol yëmbal saf sàpp kon tey ñooñu day jaadu 100% boobu nekk moo tax xamoon ni ku leen ko xelal mais da leen a xelal lu am solo xelal na lu baax ndax encadrement mooy mbër day am gétt ba pare ñu bëggante seen biir nag ndax boo xoolee nag c'est 100% boobu dañuy kottante rek di capturé kon da lay leer na lii fota fafakàlla masàllaa yàlla na yàlla gën a jàppale ñu gën a jëm ca kanam làmb lii moo xew làmb par koñ la amul ay affaire fee amul fii noonu la affaire secteur la kon kii di général di Malika vraiment fota fafakàlla masàllaa yàlla na yàlla fa cat mais kontaan naa trop ci loolu ñaa si sukkandiku si ay gëstu ak ay kàddu ñu ne combat bi nga xam ne moom la kii bëre ki nga xam ne mooy ku bëre Bombardier jamono jële mu nekk Jackson normalement général Malika chance boobu moo ko yàlla woon loolu tey loo ci wax. waaw di ci am naqarlu nag ndax xamul tax général bu Malika képp koo xamul dégg nga ko mu def ci làmb lu rëy ba bakki Dembo Ndiaye gis ki nu mu bëree ki nga xamante ni mooy fi ma arène nationale boobu léegi nag général bu Malika saa bu fu duggee dafay def jaloore daal fi Forza yaa ngi dégg daal fi ki nga xamante ni mooy Gora Sock daal fi ki nga xamante ni ndeysaan moo dëkk Kayaar ñu gën ko xam ci jëm ceeli kon ku mel ne général bu Malika nañ ko jox mbër yi jox ko ñooñ ko war a yolool ndax tamit dafa yàgg si rang bi te boo xoolee li mu am ci defet bariwul boo xamee ay ñett defet lay am gën koo bëri ñaar kon général bu Malika combat bii passé ci diggante Jackson ak Bombardier pour man combat am la woon ndax moom nañu war a may sens mais nag sens jàmm kenn du ko faqal ñi mais su fekkee waa ëxlu làmb te na ko ci ko te ko ci raay général bu Malika moo woy na bëri Bombardier bu ko fee kenn dootu ko bañati ndax combat bi passé xool mu def kii Gora Sock xeex bu gaaw Gora Sock na tëf daw di ko jël si mu daw taf ko sànni ko moo tax kenn du général bu Malika mais nag mu nekk nit ku baax nekk ku bëgg waay yëmbal gis lu rafet lu mu def yëmbal ñu nekk 100% yëmbal ànd si ak ñu mel ne ñoom Bouba ñoom Kirikou ak ñoom Baba Jaxal ndeysaan ak kii Bulldozer ànd ñoom ñëpp ak ñoom Diop 2 nekk benn bopp kon lii yàlla na gën a jëm ca kanam te boobu léegi nag man gis naa ci avancement ndax soo xoolee seen combat ñun ñëpp dañoo daan yaa ngi di wax ji kon yàlla na yàlla dafi yëmbal ñu bokk ndey bokk bàyyi ndax mënoo tudd yëmbal mukk tudd Malika waaye soo jógee Malika nag da ngay wàcc ba Kër Massar loolu yëpp xale yi ñoo ko moom kon lu ñu mën a góorgóorlu rek ñu ko góorgóorlu jàpp ne nag ay doomu yëmbal am nañ ay mbër man daw loolu laa gis ci wax ji na ngeen def. ñaar damay jóge yëmbal daal di passe 100 francs daal di dugg Pikine daal di passe 200 dem passe mu combat bi nga xam ne en ce moment yëngal na jamono mu dox ci diggante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Franc gis nañ seen dernier face à face Franc nu mu ñëw si doole Eumeu Sène ñëw si doole wax ji commencé naa bëri ñaa nga defoon si ay analyse yu pertinent keroog waxoon nga ma ko nee nga ma Bamba Franc ëpp Eumeu Sène ñaari yoon bañ defee shooting bañ génnee wane nga loolu tey ñaa à 24 heures bi nga xam ne moom moo des si combat bi tey ñaa nga ñu ciy wax. waaw lu ma ciy wax nag mooy yàlla ko fekkee jàmm ndax yaakaar ne suba la suba combat bi si des ba tout 24 heures waaye suba nag arène nationale ku yéex dugg di nga ñàkk billet xam naa une heure moom ku fekk si stade ba yaakaar naa doo am place da nga may laaj lu waral loolu xam nga ni ki mel na Franc 1 ba 26 képp ku supporté Modou Lo di supporté képp ku yeewoo fii nga xamante ni mooy parcelle Franc ngay supporté kon mën nañ ne 1 ba 26 te dañoo jege stade bi nag waaye teewul Eumeu Sène fa sës rëkk ci stade bi te waa Pikine nag dañu am dañuy bañ ndax soo waxee dañu arène nationale ñoo ko tabax seen biir dëkk kon Eumeu Sène di sàggan mukk Franc di koy ëpp supporter
waaye bu loolu weesoo encore une fois waxaatoon naa la ko nee naa Franc combat capital la da Eumeu Sène nekk ni mbër mi nga xamante ni kenn du ko sànjaaf bii may 3 fois ma koy wax sumay vidéo encadrement Franc nag su doon may ñoom su ma ko andee dinaa ko teelu ci combat bi mu nappee ko ndànk bañ jàppal ci biir bëre kuy am ndam waaye su ne dëkk fi jëlee si 30 secondes man Ouniang Ndiaye gaw ma loolu surtout man mi xam làmb xëy na ñu xamul làmb nag ñooy naan non Franc mu ne ko faa jëlee ndax xale am na doole waaye am na doole nag mais du 100% da Eumeu Sène bakki Demba Ndiaye gis nga arène nationale bu mu fay njuug non attention stade Pikine man ko dama jaaxle ci Eumeu Sène dafa mel ni ko am 25 ans am na ku topp ca gannaawam di njuug mel ni ab ceeli kooku ca kaw la tak Eumeu Sène wàcc ba jeex ak Eumeu Sène nu mu nekkee mag moo xamal ne mu ngi ci état de forme kon Eumeu Sène Franc saa bu ko saaxee wala mu yëg ci kawam wallaahi xas yi Eumeu Sène bu ko doo coup droit Franc mën naa daanu. ñaa li gën a grave Sénégal ñoo xam Eumeu Sène bu jàppee ngemb day bëri bu jàppul ngemb day bëri te Eumeu Sène noonu la bëree mën a bëree ni nga xam ne moom mooy ku njool wala ko am doole tey lan koy conseillé Franc tey bu taxee si digg géej moom ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. waaw seulement ay mbokki Franc dama naan ko léewatu ndax yi ngeen bokk tànk bi ngeen taxawee ndax ñaari fausse garde saa bu ñu taxawee mooy ñaari tànk yoo xam ne ay ndeyjoor lañ ku ne day jege sa morom kon ku ëpp déplacement mën naa am accès si xeex bi mais suñ fixé ku gën a gaaw gën a ñeme kooku moom mën naa am ndam ndax kii su dóoree tombé sa loxo wàcc kii bu sànnee loxo droite bi su dee coup de manteau mën naa wàcc. kaaw mel kaaw mën naa am ci combat bi de. ah ñaa li nga ba kii lambul kaaba. billaahi di ngeen Ouniang waxoon na ko ku ci moytuwul. bis boo jëlee sa loxo morom ngaa daanu. ndax ay ñaari xeex kat nañ Franc dafa pànk. te day xeex Eumeu Sène du jëlee ginnaaw. te Eumeu Sène ni ma gisee mu wàññi état forme bi dafa travail muscle Eumeu Sène amatu benn graisse. boo xoolee Franc sax moo gën a développé. ci combat bi te koroog moo ngi naan Franc man damaa pànk. moo pànk nag soo ko déggee ci olof Ndiaye mooy damaa jongee lépp lu may def dama koy ñeme. te Eumeu Sène combat bi paas yëpp amul benn bu mu njëkkale 4 pas. ba bakki Demba Ndiaye gis nga moog Sa Thiès. Sa Thiès bu ko gëddee yéen dafa 1 pas 2 pas tas. da ko cuqali sànni ko gauche bi daw jàpp ko. kon moom ko takkee ba séntiré ko ba mu ko moddee Sa Thiès dafa tëdd. kon combat boobu mën naa ne ku jum daanu. mais 100% amul kenn ko bu ciy jox. mu nekk mbër moo xam ne aussi bu ñu ko joxulee favori bu ñëwee day daan ci combat bi xool nañ ko contre Lac de Guiers ak taay bi Lac de Guiers bi yoon xool nañ ko contre Gris Bordeaux aussi contre Sa Thiès tamit joxoon nañ ko li nga xam ne moom joxuñu ko favori bu ñu ko joxul favori bu ñëwee day wane boppam tey ñaa tey Franc nan la war a taxawee ci kanamu Eumeu Sène en tant que xale. waaw lu war a loolu ci Eumeu Sène nag Eumeu Sène dafa jàng bëre Eumeu Sène dafa am ci ay loxo yu bari yu mu jaar. kon ndeysaan maa ngi koy dégg nag muy rendre hommage ñu bari ci combat bi kon fee si stade Pikine ci Alassane Djigo di tudd mbër moo xamante ni dàqu naa bëri Pikine muy Gana Seras yow mi mooy laaj sax xamoo ko di ndeysaan di ci woo Père Mbacke Ba génn na àddina yàlla ko yàlla yërëm di ci woo Baba Diallo soo ko déggee nekkoon na équipe Pikine mbooloo yoroon xale ya génération yi bëri moo la yor moo yor ñoom Cak yoroon ñoom Boy Sey yoroon ñoom Tonnerre man mi sax Baba Diallo yor na ma woo na ci Zil Balde woo ci ñëpp kon Eumeu Sène ginnaaw ga baax na moo tax Eumeu Sène dafa nekk mbir mi xamante ni su ma wax ci football polyvalence laay wax poste boo ko jox mu doxal ko moo tax Eumeu Sène amul poids lourd amul poids léger ba pare dafa bëri ay jaar-jaar parce que Eumeu Sène dafa def équipe nationale lutte yaa ngi dégg nekk champion dafa li ko Franc di bañal nangu dañu xam ko ndax Eumeu Sène dañ ko fekk démbam ba ki démb Ndiaye ba toogee fee nee na Eumeu Sène ba ma nga xam dugg ñu sax si l'an 2000 yi 97 laa xam Eumeu Sène ba muy ànd ñoom Eumeu Sène di ànd ñoom 2 tonnes ñëw fii géej fii ci Mbatal dafa fréquenté seet benn gars am tudd Jibi la muy États-Unis ñëw Eumeu Sène looloo loo war a ñu jógee Pikine ndeysaan ndax dafa yàgg am kóllëre ñëw fii ci Mbatal géej ga di seet benn gars am tudd Jibi moo tax Eumeu Sène képp kuy bëreeg moom ak ku mënti doon ci àddina lu ma waxoon dootuma si jëlaat ginnaaw mukk na nga teecee mbiram du ma Franc du ko daan de mais il faut faire attention Franc voilà ñaa lamb ji si sa jàpp ak sa analyse ñaata song la nar a am. gëm naa la bu ñu songee songawaat lamb ji jeex. di songoo ñetti yoon de. ñetti yoon duñ ko songoo. déedéet gëwuma ko. allahu akbar. dañoo ñemente. la ilaha illallah. dama ne. ñaar ñu ñemente. dañu leen àtte ñetti yoon.
Badou ndax ñoo bokk tànk bu ñu tànk te dañuy xeex dañuy déplacé wu. kon daal ci ñaari song daaw la benn song làmb ji jeex. benn song lay am ñaari song ñetteel ba si lay jeexee waaye dañuy songoo ñett yoo ñu leen at déedéet mën na am sax benn song ñaari song ba am ku sànni loxo ba dóor sa morom mu daanu. wala ñu daw jàppante kenn daw di ko song mu dóor ko tànk ndax ñoom ñëpp dañuy bëre. moo tax ma ne duñ songoo ñetti yoon. jël bu gaaw mooy am si combat bi soo moytuwul. te man Ouniang Ndiaye maa gis lii. tey lan ngay wax supporteru Pikine yi ak supporteru Parcelles parce que bu ndeyee rek dër bi lay doon. jàmbar production nga xamante ni nag ñoom bañ dee tëgg lamb ba tey bis ñu am lu leen naqari seen journée vraiment organisation bien nañuy def waaye bii nag suba day lamb capital nekk lamb ñoo xamante dañoo bokk benn secteur ndax Pikine ak Parcelles benn tëli moo dox seen diggante kon na ma koy gën di ñaax nag mu gën a yokk éléments yi gën a renforcer sécurité bi bu ko defee nag yàlla dina ko dimbali mu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbi alamina bu koy am ndam Sénégal benn bopp la te kenn mën koo xaj ñaar ndax soo xoolee am na supporters yu Eumeu Sène yu dëkk Parcelles Franc am na supporters yu dëkk Pikine kon lu may ñaan yàlla suba yàlla na ko jeexal si fair play te man gëm naa loolu te yàlla na ko yàlla def waaw. ñaar question bu may tëjee rek ki nga xam ne moom mooy le roi des arènes mu nekk Modou Lo boobu ba léegi ñoo ngi ko jox ay combat mais waxuñu si jëm tey est-ce que roi des arènes war naa toog di choisir mbër bu mu war a bëreel ak mbër bu mu war a bëreel. waaw nag wax jooju maa ngi koy dégg nag mais man wax jooju gaw ma ko quoi parce que Modou Lo dafa nekk koo xamante ni gudduñ te ni Modou Lo professionnel la encadrement la am staff balaa def lenn wala muy wax lenn day waxtaan ak encadrement ba pare bañ na ko defal mu doo ko def mais Modou Lo gudduñ tooy nii ak lu mu def ci làmb man Modou Lo gis moom mbër mi muy ragal maa ngi dégg nag ñaan day daw Sa Thiès maa ngi dégg ñaan day daw comment adressé bi Tapha Tine mais Modou Lo ku bëreeg Balla Gaye bëreeg Eumeu Sène bëreeg Bombardier bëreeg keneen ku muy daw nañ ñaan yàlla kay waa ëhlu làmb ñi képp ku ñu bëgg Modou Lo bëreeg moom mu bëreeg moom ndax moo Sa Thiès nag jaadu na amaat yi bëgg nañ ko moo Tapha Tine tamit baax na bu ko mënee am ñaar ñooñu moo ñuy gënal ñun ndax amaat yaakaar naa lépp lu mu bëgg moom la population yi bëgg kon mbëru làmb si taamu ba taamu ñooñu ñu dañ ci sant yàlla te yàlla jël Sa Thiès wala su jëlul Sa Thiès yàlla jël ki nga xam ne mooy Moustapha Tine waaw. combat bi nga xam ne naan combat investissement gars yi naan combat wutum xaalis ñaari combat yi ba nga si d'accord Siteu Ama Baldé wala Siteu Ada Fass. Siteu Ama Baldé moo bëgg ne Siteu Ada Fass nag am na supporter mais defu ko ci làmb lu tax bu doon logique làmb laay wax de lu tax kii nu mu tuddati Siteu di bëre ki nga xamante ni mooy Ada Fass. population nag mën na leen boole ay supporters ak gars yi bëgg ko mais normal su dëgg mu jël Ama Baldé sax moo gën Ama Baldé jéem a tantaawaat chance ba xam ndax dafa nekk fin de carrière dafa suux te suqali ko mun na nekk waaye boobaa Siteu nag da ngay bañ ndax ku ne xam ne xale màgg na waxoon naa ko si jamono yi Papa Sow waaw voilà. tey ñaa wax ko ci jamono yi kooku mais yëmbal dañoo génnee bi wax nga wax ko say dëbbi wax. tey nga yaakaar ne tey lamb boolewul ki nga xam ne moom mooy Diop 2 wala Ada Fass wala Diop 2 ak ki nga xam ne wala Liss Ndiago. waaw mën naa nekk Diop 2 jote na ñooñu. borom soow mi. Diop 2 borom soow bi ñëw na ndeysaan xam nga lu ma nekk ci moom nag. bu duggee stade bu wër ba daw ba taal supporter ji loxo. supporter bi yuuxu mu xëppoo soow ba weex tàll. gaa àndandoo naan Diop 2 borom soow bi ñëw na xoolal xale yooyu di neexal lamb. moo la xam ne xale yooyu amuñu ku ñu mënul bëreel. Diop 2 sax dem na ba jaadu mu war a bëri Siteu de. Siteu mel ni waaw parce que lamb bu fekkee amul règlement bi nga xamante ni. dañ naan kii moo war a bëri kii moo war a bëri kee. population boole na leen. Diop 2 ak Siteu. waaw. mais Diop combat boobu teelu si Diop 2. su demee encadrement Diop 2 mën naa bañ loolu. waaye bu dee mbooloo. ak populateur. mën nañoo bëree. waaye Diop 2 nag ak Ada Fass tamit jaadu na. waaw combat boobu laa gën a gis. ñaar ñooñu mu jël Siteu. wala mu jël Ada Fass jaadu na. waaw. te nag attention Diop 2 am ko mënul daal si ñoom ñaar ñi. waaw taay bi gabarit bi baax na trop. mën naa xeex mën naa bëre. waa dëkkam bëgg nañ ko. macha allah taw nag kii nga xamante ni ndeysaan mooy Malika Mbooloo. préparé nañ pour taxawu Diop 2 mu nekk roi des arènes. te man gëm naa su ko toppee. ma topp mën na dem ba nekk ko waaw. ñaar ban kàddu ngay tëjee ak ban kàddu ngay tàggatoo. waaw nag bu ma jugee foofu di sant suma ñaani waajur ginnaaw bu ma jëlee yeneen ba pare. di sant sama benn xarit Adama
nga xam ne ñoo nekk fii di Coxé mu nekk nit ku baax nekk nit ko xamante ni fa tufa fakal la macha allah fu ma nekk mu nekk fa di sant nag waa ëhlu làmb di sant waa Sénégal di sant Bamba mi nga xamante ni nag ndeysaan chaque ñaari fan mu defam vidéo mu wax ci àddina yaa ngi dégg di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam yaa ngeen jëf lu olof Njaay naan jërëjëf sëy naa ko jokkoo njal na ngeen def mais démb safar gi démb gars yi neen invité woo leen de te safar gi ngeen def ci garage bi rendi nag bi gars yi neen gisuñu la fenn waxoo ko fenn si scène bi waaw nag démb nag xam nga yow da nga ne woon da ngay ñëw waaw waaye temps bi moo la matuwul nga ñëw mais fekk ñëw nga démb dañuy wax ci safar gi waaye nag olof Njaay ne bu yoon jeexu sul waaxu di jeex dañuy def ba suñu baaraam nag teg fa beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf Bamba jërëjëf ñaar jërëjëf neex na